asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi leen koy defal di Pamor loolu leen koy defal en wolof. vidéo bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà courrier AdSense ñëwee ñu def ci vidéo balaa ñëw si courrier AdSense yi nag ñu leen di fàttali li nga xamante ni mooy microphone yi voilà mi ngi en promotion voilà 18500 lay jar te ñaari micro la mooy comme bi ñu takk nii boo bëggee xam qualité son bi mooy qualité bi ñuy waxee nii voilà. parce que moom lañu utiliser ñaari micro la nga xam ne même booy def interview yow mën nga takk ki ngay poser question mën nga takk benn voilà mi ngi en promotion 18500 fii ba nit ñu ne ginnaaw suba la Korité incha allah rabbi bu ñu nee bañ ne ginnaaw suba la Korité nag maanaam dañ koy arrêté quoi promotion boobu dañ koy arrêté voilà incha allah kon ku ci bëgg mën nga def commande foo mënti nekk Sénégal te dañ fexe ba nga jot si voilà te livraison bi doo ci fay dara voilà. beneen affaire boobu tam moom xam naa vidéo bi topp si bi laa ci détaillé mais dañ ciy def introduction nii rek mooy. chèque AdSense yi wala ñu def ko nii voilà pour mu leer chèque AdSense yi voilà yaakaar naa leer voilà parce que gars yi su bëri dañuy def seen mode de paiement chèque te waxoon naa ko yaakaar naa ci vidéo yi ce qui fait que loolu day poser problème bu bëri parce que da ngay lay envoyer chèque bi chèque dollar la chèque baare la chèque la boo xam ne maanaam il faut nga am compte universel la ko ci il faut nga am compte banque si banque bi nga xam ni mooy Citibank ba pare il faut chèque bi ëpp $1000 pour ñoom ñu nangu la maanaam nga ubbi compte universel la ko ci voilà loolu moo tax muy poser problème quoi voilà ce qui fait que balaa nga si mën a jotaa day def 2 mois et cetera mais dinaa def beneen vidéo gën see wax ay détails moo gën comme bii vidéo courrier la fan yii nag gëj nañ def vidéo bu ngeen seetloo dara waralu ko loolu li nga xamante ni moom mooy formation YouTube Business Elite Gold bi nga xam ne moom lañ nekk moom moo tax ñu xaw a manqué temps tuuti ak yeneen liggéey yi nga xam dañ koy liggéey day tax pour nga am temps pour def vidéo day poser problème mais incha allah rabbi weer bi naan mooy mois de mars bala muy jeex lii l'essentiel ci formation bi dina dugg su ko defee dinañ gën a am temps pour mën a defaat commencé waat reprise ci Galsen Tube voilà suñu defaatee reprise Galsen Tube nag dinañ def Galsen Tube new look voilà Galsen Tube new look 2025 yeneen style vidéo di ngeen ko gis yeneen maanaam beneen style bi ñuy présenté vidéo yi quoi bokkul ak ni ñu ko doon defee di ngeen ko gis incha allah rabbi voilà kon loolu ngeen xaar ko bu baax bu mois de mars bi jeexee rek incha allah dinañ commencé loolu voilà koor gi ñu nekk nii tamit comme ni ngeen ko xamee ñu leen siy baalu ak bu baax parce que comme dañuy ñëw fi def ay vidéo di wax kenn di déglu te wax moom dafa difficile léeg-léeg nga wax loo xam ni des fois mën na heurter nit te doo ci bàyyi xel sax doo ko xam voilà ki koy déglu moo koy mën xam kon bu ci loolu amee tam ñu ngi leen di baalu ak ci loolu du intention bi lépp luñ fi wax rek maanaam lu baax lañ ci jublu te suñu àqlaay taalaa lañ ko waxee voilà ak wax ji même bu fekkee am na ko mu déranger wala ko mu heurter jubluwuñ ci loolu suñu objectif mooy pour luy defar mais nag wax dafa yombul ba pare dégg gën koo difficile wax dafa difficile mais dégg gën koo difficile ma da ngay wax benn wax rek fukki nit buñ toogee kenn ku si nekk am dégg-dégg boppam mu añ ci wax ci te benn wax rek nga wax voilà moo tax wax du lu yomb mais dégg tamit c'est pas facile voilà. léegi waa ñëw si courrier AdSense tam xam naa suñu gouvernement bees bi nga xamante ne daa mel ni ñu ngi si ay jafe-jafe ñu leen di ñaanal voilà parce que xam naa bu ñu réussir ñëpp dinañ ko si réew mi voilà ñeen ñu ñaanal réussite ci nga xam ne projet yi nga xam ne am nañ ko voilà di wax tamit xam naa ñu jëlee ci leçon rek bu ëllëgee bu ñuy falati ñuy fal ñoo xam ni non seulement am nañ wóor nañ waaye am nañ compétence parce que ñaar yooyu la yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam waxoon maanaam koo xam ne am na compétence ba pare wóor na parce que ñaar yooyu ñuy ànd soo amee compétence te juboo li muy indi mooy ngay sàcc alal réew comprendre nga soo jubee te amoo compétence doo xam fi ngay jaar ba liggéey kon ñaar yooyu il faut mu daje pour dëkk bi dox ñoom ñeneen ñi fi nekkoon maanaam ñu ngi doon liggéey mais dañ doon sàcc kon jubuñu woon kon daa mel ni amoon nañ compétence mais jubuñu ñoom ñu ñëw ñoom jub nañ duñ sàcc lañ wax kon mais daa mel nag seen compétence des na kon ñaar yooyu dafay baax mu daje moo tax yàlla na ko yàlla def réew mi naataange ak sutura ak teraanga voilà au moins ay manifestation amatul te loolu rek signe bu baax la voilà léegi bu ñëwee ci vidéo courrier yi bi si jiitu mooy Soxna Xadi Ndaw sa courrier AdSense ñëw na ak Serigne Mourtada Mbacke sa courrier AdSense ñëw na Mamadou Diop yow tam sa courrier AdSense ñëw na bi si topp Mohamed Diakhaté ceeb moom xaw ma mi def ak koor gi Diakhaté moom Mohamed Diakhaté sa courrier ñëw na ak Mouhamadou Lamine Ba sa courrier AdSense ñëw na Serigne Saliou Mbaye sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Serigne Saliou Mbaye waa si Dieynaba Fall daa mel ñëw na fi ñetti yoon de Dieynaba Fall sa courrier ñëw na Ibrahima Diouf sa courrier AdSense ñëw na Makhtar Nia yow tam sa courrier ñëw na
Mbaye Gueye sa courrier AdSense ñëw na yow tamit. Babacar Yok yow sa courrier AdSense ñëw na. ak David Daal Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. Zeynabou Traoré yow tam sa courrier ñëw na. Diouf Mamadou Diouf yow tam sa courrier ñëw na. Serigne Saliou Mbacké daa mel ni waxoon naa ko sànq Serigne Saliou Mbacké ñëw na waaw sa courrier ñëw na dafa mu répété. Ousmane Sarr sa courrier ñëw na. Cheikh Nia yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Moustapha Sey yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Cheikh Diaw yow tam sa courrier ñëw na. ak Abdoul Aziz Ba sa courrier AdSense ñëw na. ak Zeret Exos Bioka sa courrier AdSense ñëw na. ak Mamadou Ciss sa courrier AdSense ñëw na. Sefoun Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. Serigne Cheikh Ndiaye même chose sa courrier egsi na. Abdoulaye Ibrahima Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na voilà. ak Mouhamadou Bassirou Kane yow tam sa courrier AdSense ñëw loolu mooy courrier AdSense nga xam ñëw na fi. waaw seen borom bu ñu seetaan ku ci seetaan vidéo bi nii rek voilà après même bu ma la contacté gul parce que damay xaar ba am temps toog di contacté gars yi kenn par kenn voilà te fekk mën na fekk dugal naa vidéo bi te fekk contacté gu ma ñi nekk ci courrier bi moo tax boo seetaanee vidéo bi te contacté gu ma la bul xaar ma contacté la voilà def ma signe nga xam ne sa courrier ñëw na te da nga ko war a récupérer valider sa AdSense voilà loolu ñu bàyyi ci xel li ñu waxoon nag comme après vidéo bi si topp ci bi dina ñëw leeral ci chèque yi pour gars yi gën ci bàyyi xel voilà erreur la boo xam ne ba léegi ay nit koy def te normalement waroon nañ koo passé parce que yii yëpp def nañ ci ay vidéo voilà ñu leen fàtte tam vidéo sécurité compte Google ak YouTube yi parce que tamit bëri na ba léegi dañuy pirate gars yi tamit voilà façon vidéo bu ne def nañ ko si mais ba léegi daal gars yi daal xam naa daal doy na waar moytu leen lu yomb laa tuddee mooy bëgg di liggéey ci internet amul benn logiciel boo fas yéenee jënd su dee mënoo koo jënd moo tax loolu peut-être mënoo koo jënd amoo beneen pexe di nga dem di uti ay version yu ñu craqué loolu parce que peut-être monétiser go mënoo koo jënd et cetera voilà mais ki nga xamante ne nag monétiser mi ngi fayeeku chaque weer mu fayeeku mooy chaque weer dina gagné lépp 70 euros kuy gagné lépp 70 euros rek yaa ngi encaissé chaque weer amootoo droit d'utiliser ay logiciels yu ñu craqué quoi quand même parce que loolu commencé nga yor business boo xam ne entreprise nag ak business kenn du ko fooye yaakaar naa wax naa ko parce que kenn du ko fooye léeg-léeg nit ki dina am seen YouTube ba muy monétiser muy gagné mu mel ni ci moom entreprise bu yomb la daal voilà parce que mi ngi liggéey sans yenn jafe-jafe yi maanaam demul di couler su boobu ngoon pour mën a am benn 3500 quoi voilà day dugal benn vidéo mën ci récolter 40 000 wala 10 000 wala 15 000 voilà mu defee ne affaire bi voilà du ko jël au sérieux daal parce que léegi-léeg affaire ni mu lay dikkee tamit mën naa yomb boo tax sérieux bi mu laaj doo ko def wala bis bu ñu pirater sa compte nga xëy gis sa compte nii amatoo ci accès beneen waaye ne ko coppet di ci dugal ay vidéo te yow ngay koy xool ni mënoo si dara nga ci mun il faut nga contacter Google pour ñu jéem a def intervention te intervention mën na réussir mën na bañ a réussir mën na bañ a réussir su booba ngay comprendre nag maanaam importance su jox affaire bi gëdd voilà te nag yaakaar naa Wolof Njaay wax na ko maanaam dañ ne boo yoree benn affaire te xamoo ko question de temps la mais day wadd ci loxo yi ku ko xam lay mujje ñi ñu pirate yëpp loolu la lu ñu yor la te xamuñu njariñ gi dëgg mu mujjee ci loxo yi ku ko xam ka ko xam dëgg fexe ba pirate leen ne ko coppet jël ko loolu nag bàyyi lañ ci xel bu baax en tout cas képp comme da ngay suivre vidéo Galsen Tube yi suñu pirater sa compte yow la neex comprendre nga waaw yow la neex man mi sax buñ ma pirater man la neex parce que xam naa nu may def ba kenn du ma pirate voilà su ma seetaanee bañ pirate ba man la neex yow tam même chose yaa ngi suivre Galsen Tube waree naa ci vidéo yoo xamante ni boo ko defee kenn du la mën a pirate sa compte yóbbu kon suñ la pirater yow la neex c'est pas compliqué voilà kon ngeen bàyyi ci xel bu baax sécurité business tam dafa am solo ci liggéey bi la bokk voilà ñu koy gën a bàyyi xel kon di delluwaat di leen baalu àq ci koor gi nga xamante ni moom lañ nekk nii di ñaan yàlla tamit yàlla luñ ci jaamu yàlla rek yàlla nañ ko yàlla nangul voilà même en dehors koor gi di ñaan yàlla tam mu sukkandiku ci weeru koor bi ñun ñëpp mu jégal ñu suñu bàkkaar voilà di ñaan tam mu jégal mboolem Sénégal yi nga xam ne jiitu nañ ñu bari sax ñu ñaan yàlla jégal leen seen bàkkaar dugal leen ci yërmandeem xare leen aljana waaw bu jotee yow mu ne yàlla na ko def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke weeru koor bi ñu nekk jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate